لأنه مصري. إن حاج منصور رضي الله عنه موت أن تقوم ياك مو تلفونيتي غاربا غارو كيو واخسر ده غارب اللي كو واسرين عليون مو عمر مو سيسيما سيما نرسو نيه فك فا حاج بسير جوب رضي الله عنه حاج مصطفى جوب اك سندرك على المحطة dene mak diom ñoy bok fuñu fanam am na heure bo xamni ci lañuy dajé goor mu ñuy jox ya mu ñuy jox so al khamisé nak al khamis comme triamol moy jité juma ci ngumba bo al khamisé nak mu ni ko ana umar mu ni ko la bay ko mu ni ko kay nga waj nak ndax xamna da ngay jité ci suba da di koy wajal mu and ak ben hadj musaba wala muajjal ala di maktab job di dam garba mu dug ko saxar ñew ko suma wax sene war ñane jël la ci hal man sor lol suma don wax ci all ba seen ay gayne damay xoos seen bir jall hal man ñane jël la ci hal man sor lol ay borom xaxam bu wacce ko ka osmani bu ñu waxe ba aggal lene mo jël tontu len ci barke kon xassida bobu mom nga yëkati won legi dafa guddi te itti yi bari na ñuy barke lu rek di bëggal ñi nga xamni ño fi tew lu bokk lepp la mu mel na nak kon alhaji malik li mak ni don sonde mu jaralon len nak jaay sen bakkan ndax nak ñom liñ don wut niñ ko don wuté sen bakkan wadna ñi ba ci sen deun yalla dabatal ko ne kon dañuy dé ngir wut rek yalla ñi sen bakkan wadna ba ci sen om yalla dabatal ko ñi sen bakkan rob ba ci sen tank sen barami tank yalla dabatal ko ngir bëgg am yalla rek bëkk dem ma ngi ñett xali sama benn doom bu ñu jëndal ciéré ñen ñu ko jëndal ciéré ci defal ko ci meew ñu xaw yeex rek ma nga yox di joy rek ila gaw len gaw yu gaw mene di yeen gaw fa mene len ma abdou aziz tabakh di neena dafa nek ci dara seigne hadji malik ñuy jang xif di len bëgg rek xif mawdu musla xamé domam ak xalé bi ngi ko jox mus ko xamé ñi sol ñi jël ñi inscrire soldat ba ñu ñëwé yaakaar ne ma lañ fa am téméri waxambaane yu solu soldat def ni leen dédé fii moom ay doomu jàmbur rek fi ne kenn du dem te bala ngeen a gëm ni kenn du dem ngeen jéem a jël kenn fas yéen a ko yóbbu ñii nag maa leen jub daal di wane Sidi Ahmed Sy wane Sidi Babacar daal di ñii nag maa leen jub ku ngeen ci bëgg a jël leen yóbbu ñu Sidi Ahmed yóbbu Sëriñ Aliou Ba ni man damay dem mu ne ko Aliou di yaa may wéttali ci daara ji di mu ne waaw ma dem wéttali Sidi Ahmed ndax sama doomu sëriñ ya ñu boole leen ñoom jaar ñu dem soldat moo tax ma ne lu ne xewle ci ñoom moo tax Hadji Mansour don ñaax talibé yi di leen a ashaaba Hadji Malik malakum toy na na xablan ahkamat kul ahkamathu awailu bi coowli bare talibé yi di dakkante di xasante mu ne a ashaaba Hadji Malik
ayi di andu no xadi mari len dal tohelona ablan ahkam al awail yen nga fasiyene fenci yen nga fasiyene deug bur go xamni ñu jitu won ci yalla ñoko raw sene alim ba andak sid ahmed ñu nek ci proba am fa joom ben wer denkane yimu denkane signal mom moko waxat wat yaw niko nak ali nibil yow defo fi da isa bay soxla na signal niko nibbi te nga dekk fi sama doom serigne nek ci bar do ma indi won ñetti fan lañ ci tek cheikh jaa commandant bi ñew ni ali alin ba mu jog toj ne ko man la mu ko préparer ce baga libéré ne mu di ci am ci mu ko dem ci barki ci yalla mu def khassida ba ya man tumunu ala man shi'ta min karami ci yalla ni mom yalla da ko tagal to lolou way be leppam da koy way ñew na fi Dakar di wer ci auto fasiyene ñibbi goba bene jaay ko ci touraya li ko la ñat xoram po le yoyu sono ko 8 rek ci gor gi jëdal sama touraya le jëdal sa mouradi jël ben bik rek dal di bëndi marartu bi atarin yabitu yabiu ghuran fulan wa miskan wa kafuran fa qultu lahu nena rombona jaykatu likole muy jay parfum di jay xolam pole jay misk di jay kafe maniko dama damay wer nena waxala li al attar rudda qul al fuli wa miski wa kafuri fa qultu lahu nena ki jay churay ak way dal dima ak gor gi yow jeddo djelloma sama kafour djelloma sama misk djelloma sama xolam bol maniko o dama si hadi malik yoniko ci dekk bu ñu wax begal mom dem na ba nek missionnaire ci seigne hadi malik seigne hadi malik yoni na seigne aliou ci dekk mu am fa ak dina jangal sharia ak tariqa bañu mëna demal seen bop mu jël wat ci am seigne aliou yoni ko ci dekk mu dajale makna jangal len wert bi jox len kenn ku ne salat fati te bu mi dem ci yoon la jënde mala and ak ñoom wosifa jangal len ni koy defé wer jël wat ci am ci hal wal nek yoni ko dekk bu ñu wax begal ci jamono xif ba la famille ba wa famille mo am xif mo ñu ci dekk ba kene tal ko mo dawal fasam bu ci pinci ba ko wax la nga jumoyu kene tal ko mu dal ni wo begalo qad qila qadt begalo gis nga de ci xam xam bu bari ba ak manaway wo begalo qad qila qadt begalo li day fiim ila al murur ya'jilu dal ak begal dal legate dekk bu ñak solo man kuma laaj rek nga jumoyu kuma laaj nga jumoyu legate waxuma la xif waye pets sa amna mo do wax ci yalla mali diko dem na fa kat waye pest ba fa am xifa nga len di bo rey ci yalla mali jël fas ni nongu ci kaw ci yalla len jël fas ni nongu ci kaw ñu am lo dem ba bigal ci yalla mali dugg ci kër yi fek pest de ku ne mu jox na lox dugg ci kër yi de ku ne mu jox lox kër ku mu joge dem ci gënal kër ba dëkk ba daj mu dajale ñaanal len dem yoonam dara la lu ko ci fess nako mu fa joge rek ñom ñepp ñu wër pelek oh
ولولاه لصرنا خاسرين. أرجنا ولولا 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 أرجنا ولولا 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 أرجوكم فهو دول مجدايا ولولا ولولا أرجوكم فهو دول مجدايا ولولا le serigne abdou waxon rek mom mo am serigne abdou aziz al ibn ayyadahu allah wa hafazahu wa ko serigne ali dañu dem tiawal di ziyare dem ci ba abdou aziz tabba joge fa dem ci serigne mansour radi Allah ta'ala anhu mo serigne abdou aziz tab al amin mo ko bu ñew muniko sunu tomo bayyi kat ñoñu set muy wat serigne aline ba bi ñu duggé ci sal bi Serigne Mansour ak Serigne Abdou wax Serigne Omar ni ko tok len ci fauteuil yi ñu gantal tok ci souf Serigne Mansour len da ngeen di tok ci fauteuil yi ñu bokk ci tok wala ñu bokk tok ci souf Serigne Omar ni ko bokk lal ak yeen wala bok fotey ak yeen jaratu xam lu tax serigne mansour niko laaj dala lu tax mu ko rew mo nu nek fu nu dem ni wat fotey yi jox ni ngir serigne hadji mal ne bu ñu dugg lu wat lan li jox lu ngir serigne hadji mal ku ñu dajel nga summe sa mahana summe sa dal lambali won sa poste jox lu tal ni say loxo ngir serigne hadji mal son kon kay bu ñu ñëwé fi mu amé lool suñu bay liggéey ko fi tok leen ci kaw ñu tok ci suuf serigne abdou aziz junior dal na serigne mansour ma lay tontu ni serigne omar dama bëgg lu bokk tok ci fëtte yi wala mu bokk tok ci suuf laaj nga leen ma lu tax ñu ne ko lu tax mu ndax gis ngeen saxaar yu dem siin di ziyaare di bàyyi serigne Hadji Mal ñu ko dédee ndax gis ngeen ay oto yu dem siin di ziyaare di bàyyi serigne Hadji Mal ñu ko dédee mu ne saxaar yi oto yi fuñ jëm ñu ko teewal ku ñu seet ñu serigne Hadji Mal mun war serigne mal du bummi limu don tokal yalla muy diine yi ak sharia bi bam ñor xom fotu na senegal ya nga deg la ilaha illa allah ya nga deg nasir al haq bil haq wa ni ko don tokale est ce que serigne mal limu don tokku ni ko don xambalé bañ tok ko jox serigne mal da koy lek bayile ñu ko dédé mu ne ko nuro bi nu nuro ba ëllëg la yobal xiyam sa bokk toog ci kaw fëtëy yi wala mu bokk toog ci suuf foo dem rek foo dem rek ansara al ilma fi suduri rijalin moom si Hadji Mal ansara al ilma fi suduri rijalin umana wa kulluhum nuqaba lena ansara al ilma lena
feesal na xam-xam fi suduri rijali ci dënnu ay nit yàlla. Si Hadj Malick ku ñëw ci moom rek nit yàlla. Nit yàlla kay mënoon na ni nit yàlla la li ma am kay doy na waaye wut ku leen àggale ci yàlla. Ñoom li war a fi jox dalu leen war a danaan xel bu doon jaay lamb ndax ku nekk danga naan am na ku nekk danga naan am bu dee xel rek am naa jarul muy jënd moo tax wolof li xel bu doon jaay lamb ñoom nag wilaaya bu doon jaay dañ ko jënd te seen bakkan lañ koy jënde seen àddina lañ koy jënde seen bànneex lañ koy jënde rendi bànneex fële rendi cheytaani fële rendi seen bakkan fële ngir rek yàlla ansar al ilma fi suduri rijalin umanaa'inhu kulluhum nuqaba nee na kenn ku nekk si ñoonu mu jàngaloon ay góoru yàlla lañ yoo xam ne yu ñu wóolu ay góoru yàlla yu ñuy roy ci ñoom foo fi dem rek danga xam ne fii wax suñ Babacar si radiallahu taala anhu jóge na Tiawal jëm Louga di seeti wuy juróom bu jigéen ñoom nag kenn mosu cee dem njaamur ci jaaru ci siñaan gis nga li gën a yéem saxaar lañ daan jël première classe lañ leen daan luyeel mu leen daan jox bu dee suñ Babacar première classe boog di ma àndal bu dee Hadj Mansour première classe bu dee Sy Abdou première classe bu dee Hadj Habib première classe buñ ñëwee KMMR duñu ñëw mukk te téléphone woon ca gaar ba ñu wax leen Sénégal ñu ni ko daañu fi jaar jëm Louga wala ñu jaar fi jëm Jolof wala ñu jaar fi jëm Ndar Sénégal ñu xam nu muy def KMMR leneen di jafeñ na da dem ba KMMR gaar ba mu wàcc bañ ñëw mu dugg si xaar ànd ak ñoom romb ngumba dem Louga fekkee Louga leen jëm bu ñëwee Jolof ñu jaar continuer jëm Jolof bu jëwee Saint-Louis ñu continuer jëm Saint-Louis bu ñu mënee ko signal dina ànd ak ñoom ba KMMR mu wàcc ñoom ñu continuer mu soog a jël sol boobu moo tax Hadj Mansour Serigne Serigne Omar boobu Serigne dafa dem Louga ànd fa ak moom pour ma Malick Sall ñu nekk fa ba seen séjour jeex ñu war a ñibbi ñu dugg saxaar Hadj Mansour nag nee nañu suñu omam nee na foo ko fekk nee na bu nit ñi bare nee na mi ngi xalaat nee na gisul nit ñi de nee na bu nit ñi bare moom mi ngi xalaat bu nit ñi demee rek mu jël xalimaam la mu doon xalaat lépp da koy sotti da koy bind ci xasi moom noonu daan def moom xam-xam bi sotti ko rek nee na foo ko fekk ñàkk waa ngi tuur ndax yàlla ba ak baati bi nee na mu jógee Louga ñu dugg saxaar gi demagul bagoon feex dell nit ñi sonal leen jëg na am na ñeneen ñu dugg ci première classe ngir ziyaar fekk commencé na benn xasida ba di tijje benn satru mooy bayit bi génnwàll gi mooy satru mu tàmbaliko nit di ko nuyu ñee nañ jox adiya mu ne Serigne Omar dama tàmbali woon benn bëyit nit ñi fitnaal ma waa sa bàyyi bu àggaleel ma Serigne Omar ni Serigne Aliou ni quoi Hadj Mansour am lu mu wax mu ne ko lu mu wax mu ne nee na dafa tàmbali woon benn bëyit mais nit ci sonal ko nee na nga àggale ko Serigne Aliou xanaa ci barke bàyyi lu mu wax mu nee na i'anatullahi fi l aawaani asrahuma Hadj Mansour dafa ne i'anatullahi ndimbalali yàlla asrahuma moo gën a gaaw fi l aawaani ci lu mu doon
triage bi nga jiit lépp luy wuti xaji maa lépp lépp luy wuti ndimbalal yàlla moo ci dëgëdam. Mën naa gaaw ba ba ngay sol sa mbubu di xalaat la nga doon wuti nga diis ak si coono doon ko defee pax. Mu ne ndimbali yàlla moo gën a gaaw ci lu mu doon. Mu ni ko sinaa leen ni Serigne Omar bindal mu jël bi ak ni ko yar joobu man maarasal asbaaba wax takama. Mu ne ko yar joobu dana yaakaar yàlla man koo xam ni maarasal asbaaba taxoo naa sabab ya wax takama te mu xeeñee waaw i'anatullahi ndimbalal yàlla fil ahwal ci mbir yi asrahuma moo gën a gaaw sinaa ñu ni ko bindal yar joobu dana yaakaar yàlla man koo xam ni maarasal asbaaba taxoo naa sabab ya wax takama te mu xeeñee maanaam kuy wut te xam nañ kuy wute taxoo sabab yi nag mooy nga yaakaar yàlla xam ni moom rek nag moo man ci sa mbir mii daal wóoru yàlla boo xam ne dañuy wax naan nit ñi doomu aadama yi wóoru yàlla ndax boo amee sa malaat soo amee sa malaat nga yóbbu ko hôpital mu entré fa docteur yi mu ne jëm ko ba benn bis nga ñëw docteur bi ne ah tey de moom yàlla rek ci des automatiquement dana jàpp ni kon day dee waaw loolu day bëgg fi ni kon yàlla moom bu ci desee kon nga koy def xool xool a diggéen ci seen sa bopp sa baal bi kat yàlla day léegi daal moom yàlla daal ci des nga di ah kon day yàlla di daal yëgaaw moom day daal di jeex rek moo tax wóolu yàlla yóbbul te kat su ko wóolu woon foofa su fekkoon daal di docteur bi yàlla di des mu ne ko waaw mu ne kon day wér kon day wér kon day wér. Am na benn jigéen ju mag di feebaroon mu bëggee wu feebar bu yàgg lool ñu soog benn bis jëkkër gi borom këram yéenee si nañ ko kër nga fay dina tarixa tarixa cheikh dafa am noflaay tarixa cheikh dafa am défense moom daal lépp lu di soxla ci addina cheikh ba waa laaj nga ko maamam koom fulla la cheikh Mati Diagne koom fulla la ba ko maamam ne waccal waccal xam nga kuñ naan waccal am na foo ne waaw waccal am na foo ne amal na bi imaam naa bittal zuy li ifaadati l axlaaq yi bil wir dil jël amara nabi imamatatazli ifadat al akhlaq bil wirdil jali إمامنا بجنزلي لإفادة الأرض
المرسلين جزاء ربي بالجزاء الأجزلي على نبي إمامنا بفادة الأخلاق الجليل طلب المجال ليتحقق حبه فدمانه بجميع ذلك ينجلي الإنساني